maanaam tey Baraka Dia loolu mu wax ci plateau TFM. Amadou Ba bu Pastef sache que tu es un juriste incontesté et incontournable juriste bi nga xamante ni tubarkalla macha allah ba jàng jotee da nga dem jàngi. ba jàng jotee tubarkalla nee naa la yoroo mbege rek di ko dawal ci mbedd bi ndax boo ko yoroo da nga toog da nga mel ni paa yu tojotooy mokk yi falsifié ay diplôme ne am nañ diplôme nangam te amuñu diplôme. da nga jël say article tubarkalla jël say article ak say loi naan ko ruy ko naan fu ñu la fëgg ci article nga récité ko normal dawoo ci aucune. kon nag amoo droit di wax ay paayu tojotooy mokk yoo xamante ni tekkul dara diggante démb ak tey ñoom ñi nga xamante ne nii ki leen doon jox ripaas tubarkalla ñun ñoo ko dóor ba mu dëdd. instant bii may wax ak yéen ki leen doon jox ripaas mu nga Maroc tubarkalla macha allah lal si jaadaam ak satalaam ak kursam toog di jaay tubarkalla nee naa la banana pomme ak orange. Ousmane Sonko mi ngay traité de menteur du ñun ñoo koy lijjati ministre de l'intérieur mi ngi lay dégg waaye sax bu see bu naam sax bu tey Ousmane moo dem si biti moo tay où est le problème bàyyi leen buñ leen indilee débat di ngeen indi suite bi. ñëpp léegi nag kuy mer wala nga am luy xasan sa xol aussi t'es pas obligé de suivre tu peux sortir tranquillement parce que voilà dëgg du neex quoi am na ñoo xam ay kulul ñoo raw sax kulu naa yenn yëfu dëmm la sàcc alalu askan bi ñu woo la ngeen di teg ay 400 milliards ci kaw taabal pour bañ a fanaan Rebeuss loolu nan la ko nit mën a défendre loolu nan la ko nit rek nit bu normal nan la mën a défendre loolu waaw faut arrêter waay dañu bàyyi ni ñu nekkee day wax dëgg. Journaliste c'est pas un problème je suis pas un journaliste, je suis un Sénégalais qui dit ce qu'il ressent, un Sénégalais qui a vécu, un Sénégalais qui a subi des injustices, un Sénégalais qui a été un spectateur et un acteur de l'histoire politique du Sénégal madame xaw ma madame nga xaw ma monsieur nga waaw bu fekkee ne da ngeen bëgg a toog pour wut ku leen di protéger wala di leen fenal wala di porter seen combat passer à côté parce que man nekkuma ci loolu wax ban bi dëkk bi di metti dama am fit toog di wax bi fi Macky Sall di nekk jël dëkk bi comme Lido ku wax mu tëj la damaa taxaw di wax bi fi Macky Sall nekkee di corrompre ay nit man damaa taxaw bañ bi fi Macky Sall nekkee ñuy jël ay millions di ko jënd ay nit yu leen di fenal man damaa bañ xam nga bañ waaw loolu nag c'est normal ñi seen maam yi doon bañ ba tey dañuy bañ parce que question de deret la question de nit la maintenant malheureusement dans ce pays on aime venir pour raconter des histoires ou juger des gens mais moi je vous demande man ma commencé télé 2017 laa commencé télé amul benn yoon bu nit mën a ñëw ne Cheikh Omar Talla amul cohérence wala Cheikh Omar Talla amul constance sur ses principes maintenant de petits kuluna yoo xamante ni li leen naqari man looloo ma neex parce que li ma neex mooy li fi amoon ci réew mi mu dakk parce que forme d'injustice dafa bëri on a injustice sociale injustice économique comprendre suufu réew mi ñu jël ko dagatee ko séddoo ko ci seen biir ngeen ne kenn du wax loolu Covid bi jot on a eu 1863 personnes sénégalais yu faatu 1863 sénégalais ñoo faatu ay nit di round ci alalu askan boobu moment bi ñuy wax restez chez vous vous pensez que ça on ne va pas le dire quoi ku ko wax ngeen ne non bu may wax parfois sax yenn yëfu dëmm la sax quoi dëmmisme foncier dëmmisme financier ngàcc ñu ba ñu jeex quoi aéroport baa ngi ne lan moo fi des ñu daggate ko séddoo ko seen biir ah may wax ngay am looy expliquer sa problème la si tu gagnes ta vie tout seul que tu ne gagnes c'est pas mon problème madame je suis xaw ma madame nga xaw ma monsieur nga man xaw ma madame nga wala monsieur xaw ma sax ndax góor nga wala jigéen nga wala góor jigéen nga man xaw ma intéressé woo ma mais man Sénégal moo ma intéressé parce que dama juddoo Sénégal gii fii laa juddoo màggee fi yaroo fi am fi papa yaay rakk jarbaat am fi ay mbokk mais du ma dox ba sëgg nii du ma ko def parce que bi taxaw Sénégal jotee damaa taxaw bi Sénégal soxlaa ñu ko waxal damaa taxaw ma wax xaaruma ci dara te wutuma ci lenn yomboon na nit ñi di dugg palais bu ma bëggoon a dugg palais jàkkaarloog Macky mën naa ko alal ji ñu doon jël di ko séddale réew mi ñii ñu leen di corrompre alal jooju neex na trop waaye man sama fukki dërëmu tey du ma yàqal junni ëllëg parce que ku nangu ñu jënd la rek kon amoo woon ngor maanaam sëñ Babacar da doon wax ngor dafa neex ba gore dafa neex ba ku ko am du ko jaay amul dara luñ ko jaral parce que dañuy dee da ngay dee ñu suul la après da ngay am nettali
qu'est-ce que tu as fait biñ tollee ci réew mi waaw bi Macky di jël nit ñi di jël Guy Marius Sagna ñu koy arrêté 36 fois en prison demal nga laaj ko kan moo toogoon di wax ne waruñu ko téye ñun nekkuñu si lu wut neex yaa mën a meew fii da nga mën a fen yow xoolal mu may fenal man kenn proposé ma dara kan waaw demal nga laaj Mamadou Talla lan lañ ma proposé woon jox ma direction agence nationale état civil avec un salaire de 5 millions dama va demander va te renseigner va t'informer waaw man je préfère am tuuti bu ma xëyee naa am café dose bu ma naan quoi ah mu leer ma ne lii maa ko moom leew na ma moo ma gënal may nekk affaire yooyu comme man mënuma continuer di waxtaan ak yow il faut sax ma bloquer la quoi parce que tu mérites pas may toog fi di la tontu kulu naa nga yow kulu naa yi daa demee gars yi Sénégal dafa neex de bilaay Sénégal dafa neex Sénégal moo fa neex gars yi xàmmee nañ quoi. man ak ñoom Thierno bokkum. ay Badar ay malaaka ñoo nekk say mbagg Badar ay malaaka muy kiraaman kaatibiina yàlla ne ya'lamuuna maa taf'aluun. Frère musulman, je commence à vieillir dans ta vue. Je commence à avoir de petites karaw. Gis nga damaa xeexal Sénégal bu commencé am ay vidéo waaw toll nii mu ngi noonu mais en tout cas xam naa ne daal engagement du denc doomu aadama mu am na loo xam ne du denc nit boo ko amee du deñ boo amee fit am jom am fulla du deñ am ngor du deñ te il faut ñu toll foo xam ne war nañu waxtaan ci réew mi am na yoo xam ne mënul neex ci réew am na yoo xam ni il faut ñu koy wax am na loo xam ni man mënuma ko baal kenn rey 84 Sénégalais il faut qu'on règle ça jël alalu réew mi pasaree ko séddoo ko ci seen biir il faut qu'on règle ça corona bii bitim réew la ma fekk may jooy am ay sénégalais yu faatu ñuy jël di surfacturer di séddoo ay alal ci seen biir ah waaw léegi nag ñi nga xam ne ñoo ci doon noos ñi nga xam ni ñoom lañ ci doon compal ñoom ñoo am problème loolu la quoi. d'autant plus que Amadou Ba andiwu fa comportement bu nit ñi di xeebe mais da nga ko war a respecter mais yow jël nga kooku saaga premier ministre. waaye damaa sonn yow nag temps ay solu kii rek ay saa rek ngay sol Sénégal kat daa neex da ngay fen say fen boobu neex la après nga ñëw muuru même Aïssatou Diop Fall temps day muuru moom tamit tuutal Sénégal boo demee ñombe rek da ngay dem muuru naan waaw salaamaaleykum non je vous jure. Amadou Ba bu Pastef warax rek la deful ba dana gañe nga warax Amadou Ba bu Pastef ku bañ ñu xam ne ab sàcc nga bul bokk ak Amadou Ba mu Pastef plateau. gis ay drone yoo xamante ne day arrosé la heure bii nag si année 2022 bi ñu dugg si avril bi Macky Sall mi ñu indiloon ay drone yoo xamante ne day sànniwaate lacrymogène son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mu ñëw ñu am ay drone yoo xamante ne day arrosé tool yi lii nag moo lay wan ne am nañ bëgg-bëgg am nañ bëgg développé Sénégal. mais su ma saaga du dara lu dul saaga yi nga xamante ni moom la ñu def ci ki nga xam ne moom mooy honorable député Amadou Ba mais nag ñun patriote nañ sant yàlla xam nga la ma war a sant yàlla en fait li day wane ne encore ça fait presque 1 an biñ def ci pouvoir opposition amul mais des journalistes ñoom ñoo am ñoo xamante ne actuellement amuñu argument mënuñu ñëw tey attaqué leen ci mal gouvernance mënuñu leen attaqué ci alal du ñu luubal mënuñu leen attaqué ci dara te gis nañ ni actuellement gouvernement bi mu ngi assuré léegi seen yaakaar a tas parce que ñoom dañu jàppoon ni à travers yuuxu yi ñuy yuuxu ak fen yi ñuy fen askan dana leen ci topp askan bi gën leen mat yi léegi. non xale bi xam-xam bi nekk ci bopp bi xale bi yar bi mu àndal benn affaire la wallahi laasim man li gën a garaaw rek mooy ndegam yaa nangoo dem toog jàkkaarloo ñooñu rek jàmbaar nga ñooñu noonu nga xam ne réew mi ñorul leen ki nga doon waxal xas na la saaga na la dépassé na la tuutal na la mais teewul woon nga ko ne man xam-xam laa indi avant mu fay jóge tuuti nga faat ko tuuti nga rey ko ci biir émission bi da doon dee moom da doon faatu. ma ba ma ne ko ci heureusement ba yow moom li ñuy waxee gàcce ngaalaama macha allah Sénégal yëpp kontaan nañ ci yow ñun ñëpp fier nañ ci yow fatt nga fépp ndaxte nit moom su fekkee argument am lenn la da ngay fen da ngay manipuler c'est faux da ngaa lii da ngaa laa
yow indi loo dara loo xamante ne nii da nga ko teg ci xam-xam yow nga indi lépp teg ko ci xam-xam li mam. non man balaa nga wax dëgg yàlla dama lay conseil benn mbir sa mbokk yi ngay àndandool di def jàkkaarloo bi yow nga xoolaat leen vraiment démb dañ laa seetaan dëgg non mais démb doo tax waaye ak ma ne mais ana jàkkaarloo amoo ndur boo mel ni ku nekkul ci plateau manal moom mi doon jéem a kii sax doon jéem a kii noo yow sax ba mu mujjee noppi seetaan na Pape Cheikh nag maa ngi doon wax ni patriote la dafa ndaw moom bàyyi plateau bi der mel ni ku nekkul ci plateau bi non mais c'est patriote yi nuyu naa leen di leen ziare ay kër yu bëree bëri pour Amadou Ba non xam-xam du pexe barki Moodu Mbàkke laa leen waral xam-xam fu mu fekki fenn ki yoo xam ni danga koy takkalaatu noonu da leen di buub dim jàkkaarloo démb laa xam ni ay nilaari kase ma doon ñëpp malal ak buubaak Badara moom dajee raw ndax foo boo nit fu ñàkkee pexe rek ñàkk armu rek saaga lay def dem plateau bi yëpp da koo saaga ba ma xamee ni Badara mii amul argument li muy wax tegu ko fenn moom amul da ngay fen ah kii de wax dëgg yàlla àgg na sur terre rek des cœurs beaucoup pour Amadou ngir yàlla. ngeen seetloo dans la vie y a certaines personnes yoo xam ne ñoom heure bu ñu nekkee ci difficulté benn recours rek lañ am muy insulter te l'insulte c'est l'arme des faibles bu ngeen seetloo ku dem ba saaga rek jàppal ne moom amatul benn bagage intellectuel boo xam ne entouré na ko te mën na cee défendre boppam wala mën na cee défendre ay opinion loolu moo dal démb Badara Gadiaga. tubaab dafay wax ne les tonneaux vides font du bruit man nag dama jàpp ne chaque vendredi ci émission jàkkaarloo loolu moo fay xew beaucoup de bruit et peu de savoir peu d'intelligence bu fekkee ne nag da nga invité ci jàkkaarloo koo xamante ni nii xamul dara day def bruit kese moo chroniqueur yi fa nekk bu ñu dajee jour boobu noonu bruit bi dina bëri trop te benn xam-xam dafa feeñ benn dëgg du fa feeñ mais bu fekkee ne ci émission bi da nga fa invité ku am xam-xam moo chroniqueur yam fa taseel chroniqueur yi dinañu def bruit kërën yi wax ba sonn ki nga xamante ni am na xam-xam ñëw ndànk répondre leen ci tranquillité ci xam-xam ci dal ci teey du saaga du xaste te ñépp dinañ d'accord à la fin je pense que loolu moo am démb ci jàkkaarloo avec l'honorable député Amadou Ba coow li bëri na torop ku la dàq xataraayu sa moroom nga ne kii mais Amadou Ba ci yar bi ci teey gi ci dal gi tontu leen ñoom ñépp te boole ci teggin amul kàddu bu ñaaw amul wax ju débordé te haussewul le ton contrairement aux autres ma ne xam-xam du pexe booy invité da ngay invité koo xamante ni mun na wax luy dugg ci nopp yi mun na wax lu xel mën a jàpp mais nekk chroniqueur rek yomb na toog di weddi ak di wax ju fort ak di wax yu metti ak di wax ay saaga defe ne yow la ñuy déglu wala defe ne loolu mooy tax ñu jàpp ne yaa am dëgg kooku au contraire yow la ñuy tuutal yow la ñuy xeeb donc bravo Amadou Ba ci teey gi ci dal gi ci leeral yi leneen tamit mooy booy boo kooku ñuy wax ne Ablaye Der te muy animé émission boobu noonu booy ba mu bàyyi jox Bouba Ndour parce que moom dafa mel ni Bouba Ndour moom mooy animateur bi émission bi parce que moom mooy dagg nit ñi moom mooy wax ba doyal doo ko jox keneen te Der du ko mës a wax noppil wala defal lii Bouba Ndour daal mooy buur di bu mis émission bi quoi
kon Abdoulaye Der gisatuma fa njëriñam quoi gisatuma fa njëriñam. yàgg na boo leen fekk see ci daxaar ga ñu bàyyee fawaat daxaar ga yóbbu la waat ci guy ga loolu la ñuy wax ne sujet yi au lieu bu amee benn sujet bi nga xam ne lu leer la lu précis la ñu ciy àddu déedéet dañuy tourner autour du pot wala dañuy wër-wër te loolu dafay dem ci lu ñuy wax manipulation mooy maanaam nga xam laalaaka bi lan la wax mais yow xam nga li nekk ci biir laalaaka bi waaye doo mës a dugg ci biir laalaaka bi da ngay nekk ci buntu bi di wërantu di tourner autour du pot di xool yan pexe ngay def pour maanaam fexe ba lépp li nga xam ne moo nekk ci biir laalaaka boobu noonu ñàkk a war a xam duñ ko xam. député Amadou Ba moo ko moom macha allah honorable député Amadou Ba bi ñu xamoon démb ak bërki démb renforcé wu na démb Amadou Ba démb si gir nga bépp patriote démb bépp patriote bëgg na gis nga jàkkaarloo. patriote yu bëri daawuñu ko seetaan mais tax nga patriote yu bëri di ko seetaan bu ma yeboo sax ma ne ñëpp ñi ne ci réew mi ak ñi nekk bitim réew parce que dal gi nga am ak maîtrise gi nga am Badara Gadiaga li mu la doon woo mooy xastante saagante toujours comme ñoom ni ñu koy defee dañuy wax ne gone Pastef ñooy saaga mais leer na léegi ne magi APR ñooy saaga yi mënatuñ ko nëbb ci plateau yi la ñuy taxaw di saaga yow Badara Gadiaga yow bu fekkoon am nga toog valeur perte nga ko dem parce que débat bi nga doon woo Amadou Ba wuyu la ci Amadou Ba am na maîtrise dal saaga nga suñu PM comme ni ngeen koy defee chaque jour rek supporté wu leen ko moom ngeen bañ parce que moo leen yàqal yaa vivé gi ngeen nekkee woon ci réew mi da ngeen jàpp ne moo leen ko yàqal effectivement ak ñun ñi ànd ak moom dégg nga léegi nag li ngeen di bëgg mooy débat diaboliser saaga wax lu ñaaw si ba te ñun defatuñu dara parce que loolu ngeen di wax yàgg ngeen koo wax amu leen preuve gisu leen ci dara loo xamante ne li leen naqari nag te tiital leen mooy loi d'amnistie bii ni ko Amadou Ba di décortiquer di ko daggatee noonu te ñi nga xam ne dañoo def crime de sang ñi torturé ñëpp danañ leen jàpp wax leen lu leen neex Badara Gadiaga soo amoon xolal liibaru crédibilité tuuti mosoo ko am sax gaa mais ñàkk nga lépp démb yow lan moo tax yéen ngeen ñàkk jom mag bu day ni yow nga toog ci plateau di saaga ak sa dara jooju waroon nga ko rus waaye ma ne honorable député Amadou Ba chapeau à toi macha allah Amadou Ba toujours Amadou Ba ci dal gi ci xam-xam bi pertinente am fulla am fayda am personnalité kenn mënu ko perturber dama ne Amadou Ba kenn du yow borom Pastef barke yonent borom Thiès kaay